ami téléspectateur bu Actubuzz maa ngi leen nuyu di leen siyaar leen wax ne amati naa mbégte bu rëy ak contentement di leen présenté seen émission nga xam mooy rendez-vous des artistes ba tax na min nga ko ci man sax boo gisee woon nga dégg ko da xamal ne seeti nañu ndaanaan te nag dañoo seeti benn ndaanaan muy Saliou Ndiaye Rose nekk sët ci Doudou Ndiaye Coumba Rose waaye nag dëkk fi nga xam ne moo ci Médina te ñu daje moom fi nga xam ci moo ci Pikine ñu rek sekk ak moom waxtaan wu yaatoo yaatu xale bi nag nee naa dafa mën a way bëri na ci artistes yu bëri yoo xam ne jot na leen a awu ku ci mel ni ñu cité benn rek muy El Hadj Keita jot na ko di jouer première partie ku ci mel ni bëri na artistes yu bëree bëri yoo xam ne am na lu mu jot a liggéey ak ñoom ku ci mel ni suñu papa dem si yàlla ji muy Thione Ballago Seck jot na am benn projet bu mu jot a liggéey ak moom waaye génnagul waaye xale bi nga gis nag dafa woote le 19 juin foofu nga xam ne mooy ci Miami en face poste Médine waaye nag dinaa joxe benn numéro téléphone boo xam te ni képp koo xam da nga bëgg ci réservation prévente yi wala képp koo xam da ngaa bëgg a ñëw te xamoo Miami fan la nekkee donc dinañ joxe benn numéro affiché ko comme ça di leen permettre ngeen ñëw foofu nga xam ne mooy ci soirée bi le 19 juin en tout cas man Pape Prési maay téye micro central bi xam naa du yomb laataa loolu dañu koy bàyyi mu daan nuyoog ñi nga xam ne ñu suivre à travers Actubuzz maa ngi lay siyaar. Président maa ngi lay fay dinaa tey am na mbégte ma jënoo ak yéen di nuyu au passage ñi ma fi nekkal ñi ma seqal liggéey bi nuyu naa ñëpp di jëfal tout le monde. dafa am loo xam te ni nii dinaa ko leeral tuuti ñi xam ko mooy que de daa mel ni suñu papa Thione Seck wala dafa mel ni man seede bi day xaw a xoos tuuti et puis ñu comprendre ko mooy loolu waaye nag ni seede bi du xoosoo noonu boo wayee rek da nga naan noonu ki nekkul moo dëroon Saliou Ndiaye nga nekk nit koo xam te ni da nga dugg ci wàllu aar mën nañ xam kañ nga dugg ci aar. Bon, je me rappelle en 2009 que laa si dugg mais dama doon fo ndaxte boobu noonu c'est juste Wally Seck bu muy door a génn fu ma romb ñu ne ma da nga niroo ak Wally mu tombe nag ma bëgg woy tamit di woyantu ndànk-ndànk ci suuf léegi ma testé sama voix bon mu neexoo ak voix Wally Seck ma ne bon pour quoi pas kii duma ko imiter pour nit ñi man ma xam noonu laa si duggee waaw. nga dugg ci musique li nga xam ne mooy en 2009 di sa première référence nekk ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck nga nekk sët ci ki nga xam ne mooy Doudou Ndiaye Coumba Rose lan nga ñuy wax ci loolu ci aar. bon bu njëkk dama doon posé wu la question lan moo may wayloo man ndaxte fi ma yaroo moo tax dama yaru si milieu séeréer affaire bi de fois que daf ma doon jaaxal je me posais la question ni man ka lan moo may woyloo mais que bi ma demee ba xam en une longue histoire ma xam ni man ka suma woyu rek damay tooj. ndax deret la ndax deret moom bu nekk ci yow day yëngu te bu yëngu rek da lépp doole nit ku nekk ne dafa am loo xam ne day nelaw ci yow nga bañ ko yee ka nga yee ko mi ngi nelaw ci yow waaye boo ko yeewee rek mu daal di yeewu nekk sët ci Doudou Ndiaye Coumba Rose loolu rek ça veut tout dire loolu boo woyul sax dañ laa war a dóor ba nga bëgg a dee sa diggante ak ki nga xam ne mooy El Hadj Keita jot nga ko doon jouer première partie diggante bi naka la demee. bon sama diggante ak El Hadj Keita mu ngi jóge ci nijaayam ko bi ñuy ne Ousmane Ba moo ma boole ak El Hadj
Keita ndaxte dañ doon nekk mu bëgg ma lool nijaayam ko moo ma njëkk a may moto fly nijaayam ñuy am ko relation mu ne ma bon ko dama lay boole ak El Hadj ngay def ko première partie léegi nag mu dox diggante bi bon noonu la demee waa sama relation ak El Hadj foofu la jógee. mu nekk Baye Fall nekk sama frère El Hadj Keita parce que dem naa ba këram Medina seeti ko jot a am ci lu bëri lu ñu waxtaan man ak moom mu nekk nit ku baax nit koo xam te ne nii bokk na ci artistes yoo xam te ne nii boo ko woowee téléphone léegi daf lay jël donc yëgul succès Baye Fall la man xam naa ci dara parce que fréquenté nañ donc jot naa ko côtoyé El Hadj mon frère maa ngi lay siyaar bu baax a baax waaye mu am benn projet boo xam te ni jot nga ko def sa projet ak ki nga xam ne mooy dem si yàlla suñu papa Thione mun nga ñu expliquer un peu rek projet boobu. waaw ko loolu dëgg la dama bokkoon ci projet CEDEAO bi je te dis que bokk naa ci ñi mujjee enregistré studio presque maa ci mujjee ndaxte dañoo def 3 morceaux salsa léegi mu des 3 yi en rythme mbalax boo ñu def les 3 ba mu pare mu ne ma bi ñu paree mu ne ma après dinaa la woo ñu def version mbalax bi xam nga ni moom ko dafa gaa fàtte ndaxte personnalité moo mel noonu day bëri ay kii de trop day gaa fàtte ba benn jour ma toog 3 jours woo ma woo ko téléphone mu ne suba dinaa la woo ëllëg sa woow ma ñu toog ba mu am 2 jours ay suba teel may nelew ko sama téléphone di sonné rek plus de 50 appels 50 appel ba benn boy bi ma nekkal ne ma jële sa téléphone lii nekkatul jàmm léegi ma jóg xool sama téléphone bi bon ma dugg ci sama WhatsApp bi gis ñu bind Papa Thione a rendu l'âme ma ni ça c'est incroyable koo waxal 2 jours après ñu nga gis message ñu ne la génn àdduna donc dafa am lu bëri lu muy def ci yow. non daf ma surprendre loolu daf ma bett do trop sax ndaxte maa ngi doon rêver ci moom plein de choses moom ka tamit muy doon rêver ci man tamit plein de choses mais gis nga yàlla lii la dogal daal.
ba tax na kàddu gu loolu lañ bëggoon mu xaw a leer tuuti parce que tey man jot naa ay information yu bëree bëri diggante moom ki nga xam ne mooy Papa Thione donc man tamit ni ko ñëpp yëgee noonu laa ko yëgee sama téléphone tamit doon toj di exploser puis que am na lu bëri lu ñu woon a def far yàlla def li gën mais tey est-ce que Papa Thione demee léegi def ngeen ay démarches yoo xamante ni pour projet bi ngeen tegoon fan la tollu instant bi dina génn wala du génn. woo naa technicien bi El Hadj Niang am fi muy mujj. mun na ne mariage da koy continuer parce que instant bi nee naa ko yaa ngi doog a way nee naa ko yaa ngi doog a way musique mi ngi doog a nekk ci yow nee naa ko poids bi mi ngi doog a diis ci yow parce que lépp loo xam ne Papa Thione daf ko doon def lépp loo xam ne ko que ce soit muy musique que ce soit lépp loo xam ne da ko doon def lu nëbb wala feeñ lépp yow Wally Ballago Seck yaa koy continuer te xam naa ne dina continuer ndax attan na ko lu mu diis da koy yenu dem ñu jëm nag ci li nga xam ne mooy le 19 juin donc foog nga xam ci mooy ca Miami en face poste Médine mun nañu xam soirée bi ngeen def li nga xam ne rendre hommage ki nga xam ne mooy Papa Thione waaye nag di def sargal sama frère DJ Ouz Baye Fall nga xam ni animateur Africa 7 man moo ma jàngal animation DJ Ouz donc ngeen koy defal sargal en tout cas même bu ngeen ma wóolu woon sax damay ñëw ndax DJ Ouz parce que man ak moom dañoo yàgg 2014 la woon ba 2021 kon lu yàggul lay dëgg la ça fait 7 ans donc kon xam naa dinaa teew incha allah rabbi ak sama mbooloo ak waa Actubuzz tey le 19 bi naka ngeen koy préparé. man xam naa ni daal le phénomène va confirmer. Le phénomène va confirmer léegi puisque le phénomène va confirmer maintenant da ngay confirmer fii le 19 nga confirmer dama bëgg yëngal température voix bi laa bëgg a xool ba xam mi ngi fi wala nekku fi. nee naa la temps yi yëpp que dama nekkoon que répétition boo déggee ni may waxee nga xam ni sama baat bi dafa dee waaye du tee rek bon. ñu gisee rek xool daal di xool voix bi rek parce que ñi nga xam tey ñi ngi toog tey di déglu Saliou Ndiaye donc bëgg nañu xam Saliou Ndiaye Rose voix bi est-ce que mi ngi fi wala nekk fi est-ce que mën na way wala mënul way loolu yëpp di ngeen ko découvrir léegi waaye laataa loolu dafa am benn numéro boo xam ne dama koy joxe pour képp koo xam ne bëgg nga ci prévente yi wala képp koo xam ne bëgg nga ñëw ci boîte bi mën nga woote au 77 nga def 902 97 35 boo ci woo di nga jot ki nga xam ne mooy Aliou Diouf a joxo baay sama séeréer bi boo ci wootee di nga ko jot ba mooy numéro bi nga xam ne mooy prévente yi ñu daal di yéegal niveau yi rek. alhamdulillahi rabbil alamin man sant naa yàlla man sant naa yàlla bi ma amee ñi may safoo bi ma amee ñi xeexoo ngir maana man sant na yàlla bi ma amee ñi xuloo ngir maana waaye yéena ma safoo ma faale leena yéena ma topp ma geesu leena bëgg yëga koy fa yéena waaye su ma gisee Mor Njaay cargan di daw di jooy di ñëw wuy ma xam ni wuy def na dega man xam naa dama doy waar loolu ñëpp a ko wax waaye su ma gisee naa bu ñi di daw di jooy di ñëw wuy ma xam ni wuy def na dega ni ma doyee waar bari ay caprice bari ay dega waaye su ma gisee astu ñi di daw di jooy di ñëw wuy ma xam ni wuy def na dega waaye su ma gisee Ali Diouf Seri Dado di daw pour song ma moom Seri Dado wuy ma xam ni le phénomène a confirmé. waaye non ça va dama bëgg dama kontaan parce que mais tu sais que président tu sais que
mënuma woon bañ a way mais que soo ma waxee wayal damay jëfru deret la damay jëfru damay tàng nii prési dama pare woon pour way fii ba suba tàng naa bu yàgg comme ni ñu koy waxee chaque fois les nerfs instant bi sont tendus te bu neer yi tàndandoo rek émission bi di gën a neex man émission bi lu muy gën di dem di ma gën a neex lu muy gën dem di ma gën a neex ndax man dama bëgg émission bu tàng bugguma lu sedd ndaanaan laa daloon tey nekk sët ci du Ndiaye Coumba Rose nekk waykat bu mag a mag mën a way lool di ndaanaan nag parce que sànq maa ngi koy wax bi ma duggee maa ngi ko xool dama ko xool ma ne kii artiste la mais mënu ko ma confirmer ma dara mais dafa am nu mu wayee noo xam ne dafa ma jaaxal voix tempo bi nga wayee man kenn mën nax ci musique dama jàng musique tempo musical bi nga xam ne moom nga wayee tempo musical Thione Seck la waaw wala déet. tu sais que kenn dàquma baat que fii si réew mi président je te le jure que sur la tête de ma main laal na Thione Seck laal na Wally ni ma woyee nii mënoo ne Wally la nii. xam nga la moo tax ma ne la xam nga tax ma ne la tempo bi dafa laal Thione Seck dama lay wax sànq ma ne la dama dem jàng musique da nga dugg ci Thione tempo bi nga jël ci Thione tempo bi laa doon accord boobu laa doon gën a bàyyi xel que beneen bi parce que na nga wayee c'est normal ndax bi Wally xewle boobu Thione Seck rek laa doon déglu benn woyka bu muy ni boo ma toppee ji say bëgg-bëgg dina tooy sama borom sama morom dina wàcc yoonu le sama jingu na ji say bëgg-bëgg woy boobu dama ko bëggoon ci sama xol c'est la région pour laquelle que boo ma ne da nga laal Thione Seck du ma la weddi ndaxte moom kese laa daan déglu bi Wally xewle ba tax na le 19 incha allah que di ngeen sentir ni kii yàgg na di déglu Thione Seck. kon su ma la déggee bu baax le 19 bi say way yu bëri da nga koy bàyyi ay wayu Thione Seck ngay jël wala. bon loolu du wala nekku loolu. mélange. Et je vais chanter Youssou Ndour. Dinaa laal Youssou Ndour. Tu sais que président man dama perpendiculaire dama bëri ay affaire. damaa bëgg jeune talent bu osé quoi. président man dama bëri ay affaire te loolu noonu gars yi mënuñu ko xam léegi waaye incha allah ci kattanu yàlla ak gars yi dinañ xam ni man dama doy waar je ne suis pas une personne simple dama doy waar. ñàkk simple. le 19 que président bon dinaa laal Youssou Ndour Thione Wally Ousmane Seck man Ndiaye Rose ak yeneen surprise yu garaaw sax le 19 inchallah que ne naa le phénomène va confirmer. ba tax na dinañ ci xam dara comme le phénomène va confirmer en tout cas ñun suñu baat lañu yor di wax suñu caméra lañu yor di filmer dinañ filmer man dinaa toog VIP xam naa le 19 su ma defee reportage bu ndaw ci ruq-ruqaan yi damay yéeg VIP toog xool ba xam
bu dee mën na way lendemain dinaa ko woo ne ko mën nga way bu dee mënul way dama koy woo ne ko mënoo way en tout cas man dinaa toog VIP xool parce que musique kenn mënu ma nax ci musique parce que dama yàgg a dem ci studio dama yàgg a fekkee fréquenté ay artistes boobu maa ngi nekk booy moo tax ma ne la musique kenn mënu ma nax ci musique ni may wax répétition laa jógee nii ba tax na dañuy tàggatoo rek waajal nag le 19 juin incha allah foofu ca Miami la ngay tàggatoo ak ñi nga xam ne ñu ngi lay suivre à travers Actubuzz. li may tëjee émission bi maa ngi leen di jëfal yéen waa Actubuzz di jaajëfal bu baax sama manager bi Aline Diouf et sama président fans club Nabou ñing di daj lu nekk ngir Saliou Ndiaye Rose Mor xale mënuma wax voilà ba tax na je remercie encore Astou Ñing man maa tax mu jóge ba Thiès ñëw et di jëfal ko sama fans yi yëpp di woo ci bés bi sama mbokku séeréer yi yëpp waa Nguñaan man la ñu am comme artiste man la ñu yaakaar ke ndeysaan yal na bu yaakaar tas di woo waa Médina waa Thiès fii Pikine et xam ni je suis imparfait nul n'est parfait bu jagee tamit yàlla moo ko jagal bon di sant tamit sama yaay ndaxte lii may def nii que def ko bëgg de trop bu sañoon tey ma doon ko vidéo dafa bëgg li may def di nuyu bu baax sama rakk yi ndaxte man ko lu may sonn ñoom ñoo tax bu nekkoon ko man kese kon du ma liggéey kon du ma def dara mais dama bëgg sama rakk yi voilà en grosso modo maa ngi gërëm ñëpp daal di ñaanal coon fi mu nekk yal na ko gënal fi mu jógee te franchement parlant que suñu xel papam ko daf ko yóbbu ba diggu àll ba mu bàyyi ko foofu ay gaynde wër ko kon donc Mara c'est à toi de voir comment faire pour retourner aisément. Je te souhaite que tout le bonheur du monde. Yal na sa jàmm yàgg. Merci beaucoup. Ça a été un plaisir de partager ces moments avec vous. J'espère que li ñuy indiloon tey neexoon na leen donc seen émission mooy rendez-vous des artistes donc namoon naa leen lool waaye j'espère que tamit yéen a ma raw ñëwaat na Actubuzz indi leen ay ndaanaan waaye nag du yàgg dara di ngeen gis yenn émission yu doy waar yu tàng jër waaye nag di remercier sama frère nga xam te ni lépp bu amee rek moom la Aliou Diouf borom Pikine teer bu mag bi mën a ñëw lool la nga ma diggoon jox ma ko damay waaj a dem dëgg neexul waaye nag di bëggee sama frère DJ Ouz Baye Fall bi di wax ne le 19 juin incha allah foofu la ca Miami